بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبل لمن الغافلين. bokk yàlla ñi ngi tàmbalee suñu wax ci turu suñu boroom subhaanahu wa taala di ko ñaan mu dotti waamee xéewal suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëwaat ak yéen ci jaar-jaari Seydina Yuusuf alayhi salaam muy jaar-jaar yoo xam ni alquran moo ne yàlla subhaanahu wa taala moo ne yonent bi danaa leen nettali bi gën a rafet bi gën a taaru ci nettali mu jóge ci alquranul karim muy jaar-jaari Seydina Yuusuf alayhi salaam àndoon nañu ak yéen ci alxalqa thaniya ñaareelu jotaay ba ngeen gis ci ay mbiru yéeme mooy Seydina Isxaaq di way juru Yaaqub génn na àdduna waaye boobu fekk nag Seydina Yaaqub ma nga woon Faddaan fa la ko xibaar ba fekk mu nekkoon bërëbam bi nga xam ni fa la doon jàngale diine doon waaraate doon tasaare njàngalem diine mi xibaar bi dikkal ko fa benn waaye bu jógee Kanaan muy seen dëkku cosaan andil ko xibaar bi ni ko sa waajur wa tedd Seydina Isxaaq génn àdduna yaa ko wuti ca nubuwa ga yaa ko wuti ca njaboot ga dëkk ba ñu ngi lay xaar pour nga ñëw nag war a jël xilaafa ga waaye ñu gis ni Benyamin juddu na waaye it Raxiil dénkaane yu am solo boroom këram Yaaqub ni ko daal na nga ma fonkal xale yi na nga leen taxawu na nga leen toppatoo bu ñu xiif bu ñu mar loolu yi mbokk yi gisoon ngeen ko ci ñaareelu jotaay bi beneen épisode bu bees bi nga xam ni moom la ñuy war a dugg incha allah ngeen ci ànd ak seen mbokk Maam Bokar Cissé mi ngi noonu alxalqa athalisa ñetteelu jotaay bi gis ngeen ndeysaan Yuusuf a ngi noonu génn ànd ak baayam di jooy waaw ndeysaan ndax tàqalikook sa yaay dafa metti wala sa yaay tàqalikook yow dafa metti ndeysaan Seydina Yaaqub tamit gis ngeen ko njaboot gaa ngi noonu ñoom ñëpp inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ay saa yaay رحيل كانت اسما على مسمى Raxiil kenn la woon ci nit ñi بسرعة ما رحلت waaye moo tax ni ma tàggoo gaaw na ni mu demee gaaw na اللهم yàlla ألهمني الصبر على maa ngi lay ñaan nga may ma ak muñ akuk ndëgër cey ndeysaan waaye daa mel ni laaw yi day mi ngi am ñu muy séentu ay saa yaay ay yaay bul dem bàyyi ñañu jële ji woon Kanaan pour ñu rawlee soxna si ñu ngi noonu di ñëw baay booy لقد جاء الكنعانيون waa Kanaan ñëw nañ de تأخروا dañoo tardé nañu ndeysaan soxna soosu mooy bàjjenu xale yi mag la ci Seydina Yaaqub moom moo waroon na rewle waaye nag yéex na dugg leen ci biir xayma bi
ndeysaan السلام على نبي الله. ñi ngi ñaan yàlla mu wàcc la jàmm yow yonent وعليك bi السلام. yow tam yàlla nga am jàmm تأخرت في tardé المشي. nga bi ngay ñëw da ngaa tardé تأخرت. ay mag sama tardé nga waay هل ماتت رحيل؟ Rahil dafa dee waaw waaw ndeysaan da ngay dégg nag liir bay jooy xale bi moom mucc na waaye yaayam nag génn àdduna ndeysaan الويل ay waay لي. tuskare ñeel na ma waay البلاء قرين الأنبياء. nattu nag يلازمهم dafa ànd ak yonent yi jamono ju ne لسنا حديثي عهد ñun بهذا lii النوع. beesul ci ñun nattu beesul ci ñun نعوذ بالله ñu تعالى. ngi ñaan yàlla mu من musal ñu ci lu wàcc suñu kaw dajjutu rek لابد أنك ليا. laya daa mel yow yaay laya أخت رحيل. ana Rahil waay عظم الله لك. yàlla na yàlla dëgëral sa njaal barkeel nga juddu nga ci diggante bu xat هل ترى يا محمد؟ yi nga xam ni mbooloo maa ngay dem لقد ولدت ñii di في dem ñii di ñëw حال القوافل yàlla na yàlla barkeel yow saa doom yàlla na yàlla barkeel la وتروح أخرى. بوركت يا ولدي بوركت. kii kay ak nattu la كانت ولادته في بركيلول. صعبة نحس. إنه غير مبارك man maa ngi koy tudde doomu uuni لذا سميه waaye ابن doomu أوني، musiba ji أي الابن الشؤم. moom moo waral sama mag ji dee كفي bàyyil jooy yi bàyyil lu ngay wax كفي. الله وحده الذي يحيي. yàlla dong mooy rey mooy dundal لا تعاقب المولود على ذنب لم bul يقترف. mbugal xale bi wala ngay dal ci kawam te jëful dara tudde naa ko إنما باليمين. Benyamin laa ko tudde muy doomu barke الابن اليمين. doomu barke bi laa ko فهو tudde سيكون بمثابة يدي اليمنى. dina nekk aw yiw ñeel ma أي أبناء أخي أنا؟ yow yaay kan ci xale yi أنا يوسف ابن man maa Yuusuf doomu Rahil أنت إذا بقية رحيل. yow yaa fi des ci doomu ya Yuusuf yi kii Rahil yi yan yàlla dëgëral la denc nañ soxna sa ndeysaan tegal ko labin أمي ay saa yaay bul dem ba ma أمي. yaay booy bul dem ba ma ndeysaan waaw waaw noonu la day hakadal xayaat ku ci nekk daal kaas ba nga ci am daa ko naan yàlla na fekk bu ñuy wujj suñu borom rek fekk suñuy jëf rafet na wala tamutunna illa wa antum muslimun waaw yàlla mu ni bu leen dee mukk lu ngeen dee ci ngëm yàlla nekk ay jullit lépp solo mooy ku nekk ci ñun waajal sa bés rek ndax bu ñëwee rek fala bu da nga dem waaw moo koog ñu ngi noonu di dem nag ndeysaan denc na soxna sa diggante Faddan ak Kanaan ñu ngi noonu nag Seydina Yaaqub jiite mbooloo ma ñuy dem nag war a wuti ci bàyyam ca xilaafa ga war a wuti ji bàyyam nag ca nubuwa nga عمتي أجل. يقول أبي إن الله saa إذا bàyyi nee na أحب yàlla عبدا su من bëggee ab عباده jaam أخرجه من الدنيا da koy génne ci ورفعه àdduna إليه yóbbu ko ca moom ها yow أنت sama تعرف lay أن أمك رحيل baa باتت xam في nga ni sa محضر yaay الله. tey ci أعلم yërmande أن yàlla الله lay قد fanaan xam أسكنها naa ni yàlla day الفسيح من جناته yàlla na ko لكنني dugal لا àjjanaam أطيق yaatu ja فراقها والعيش من waaye man tàqalikook saa yaay أسأل mënuma ko الله ربي أن ñu ngi يلهمك ñaan أنت yàlla mu وأباك dëgëral la الصبر may la yàgg sa baay والسلوان muñ على ما حل ak بكما. dëgër ci lu wàcc seen kaw عمتي فائقة saa bàjjan أوليست fay ko الجنة خيرا من xanaa هذه àjjana الدنيا gisul ci gënul ci asab kii àdduna يا ah kay لعظيم إدراكك الذي يسبق عمرك بأشواط. say يا ji فلتة كبد أخي yow mi فليحرسك sama الله. xol أنت تعي أكثر من سني عمرك القصار. yow day أنا أطالع barke في الوجه الحسن لهذا الطفل man daal gis وفي naa روحه ak الوثابة leer وفي الكلام الذي يجري على ak ci لسانه xolam bi علائم العظمة والسيادة. màggaay gu إن nekk ci وعيه moom ak وفهمه nekk يفوق kilifa وعي أقرانه. moom هذا ay شيء xelam ليس xalaatam moo gën a rëy xalaatu magam yeeg rakkam xalaatu rak magam yi moo leen ëpp xalaat fuuf كفي عن dama leen هذا neexul القول nit يا ñi أختي. bàyyi leen wax ji bàyyi leen wax ji يوسف كسائر إخوته لا يوسف يخوض moog في frère شيء am yi وأنا ñoom لا ñoo yem أفرق rek بينهم. tàqale amul seen لكن diggante طلة يوسف كلامه waaye من القرآن mbiru إلى Yuusuf قلبي. moo gën a kawe seen أطلب mbir إليك أن تعهد برعايته maa ngi lay إليك. ñaan nga sàmm xale bi عسى أن أقدر أمانك. على بلسمة جرحه في bu ko فقده. defee xolam bi la ko jam mën naa mu deñ du ko لقد taxaw عاهدت أختي رحيل man على daal أن fasante لا naag أجعل sama يوسف يشعر sama sœur بألمه. Rahil nii duma jox kenn njaboot gi maa سأربيه leen di أنا gàddu وسوف أعامله مثل أولادي. dinaa leen def comme ni mi def sama doom yi لكنك يا ليا لا waaye yow تقدرين la yaa على loolu doo ko ذلك mën كثرة أولادك. ndax da هذا ngaa لن bari يكون doom أبدا. waaw أنا bàyyi leen لن yooyu أسمح بأن يغيب يوسف عن man عيني Yuusuf daal duma ko طرفة bàyyee kenn du jóge ci sama wet ndeysaan bu ci nekk yaa ngi koy bëgg a xëccoo nag bàjjen ci nee ne moom mooy féetewoo Yuusuf
waaye ñi ci des moom bàyyi ji nag nee na ma Yusuf moom du ma ko bàyyi kenn. وأخيرا وصلنا. àgg nañ nag وصلنا إلى المدينة التي àgg nañ ci dëkk bi nga xamee ni fi laay des li des sama dund. agsi nañu ñu noonu nag di seen Kanaan muy dëkk bi nga xam ni Seydina Yaqub fi lay àggalee nag ak njàngale. caravane Yaqub bi yonent yàlla bi ñëw na de agsi nañu ñu ngi leen di dat teru di leen tatagal ci yegsi gi. waaw waaw agsi nañu nag agsi nañu gis ngeen yàgg nañ leen a xaar di leen nekk. ngeen ñu ngi leen di teeroo ak a tatagal ay tabala ñu ngay tëgg comme na waa Madina rek doon teeroo yonent bi tala al badru alayna min saniyati wadaa waaye tëgg yi ñu tëgg tax na yonent yàlla Yaqub taxaw dematul ndaxte xumbu mbaay ak mbum mbaay ak i tëgg ak i sabar loolu diine xamu ko wax dëgg moo tax mu daal di taxaw gis nga yebal waaja mu dem leen bàyyi leen wax ko chef de village bi mu ngi noonu ci kanam mu ne nañ ñëpp arrêté seen tëgg mi nag yonente ba doog a nag seqi jéego jëm ca kanam nag day sànni. waaw gis nga day kookoy chef de village bi nu yonte naag moom. أهلا بك. ñu ngi lay dalal. ما أسعدنا بقدومك يا نبي الله. tedd nañ lool ci sa ñëw gi nga ñëw. اعلم أننا شركاء لك في مصابك بزوجك. ñu ngi lay ànd ak yow di ànd ak yow tiis wi la dal ci sa soxna. ألهمك الله الصبر yàlla na la yàlla may ak muñ ak ndëgër. الله تعالى هو الذي يحيي ويميت. yàlla mooy rey mooy dundal. ونحن أيضا رضينا بقضائه. ñun nangu nañu li yàlla dogal. ndeysaan gis nga day wàcc leen ak jàmm ak salaam dal leen ak jàmm ak salaam ñu ngi leen di dalal ñu ngi leen di teeru di leen tatagal di ñaan yàlla defal leen barke doom ji juddu it yàlla na ko yàlla barkeel dal leen ak jàmm ak si leen ak jàmm ca wàcc waay bu yomb ndeysaan yàlla na yàlla barkeel leen waaye tamit ñi ngi ñaan yàlla barkeel sa doom ju yi doog a juddu ma ngoog day dinaa leen jox benn ñaan mbokk yi allahumma rabba samawati sab'a wa ma adlalna wa rabbal ardina wa ma aqlalna wa rabba riyah wa ma dharan wa rabba shayatin wa ma adlalna nas'aluka khayra hadha al balad wa khayra ahli wa na'udhu bika min sharrihi wa sharri ahli ñaan gaa ngoog fan la ñu denc saa baay لقد زرت المكان من قبل mosoon nga faa dem دفناه حيث قبر جدنا ci sañu maam Ibrahim fa mu nekk ak soxnaam fa lañ ko denc ضريح أمنا رفقة في تلك suñu maam suñu yaay Refqa fa mu nekk fa lañ denc sa baay kon bala may dugg ci dëkk bi naa dem foofu ziyaar leen ñaanal leen doog a àgg la yaa waxal ñëpp nee leen nañu ñëw ñu dem ziyaara ji bàmmeel ba pare ndeysaan gis ngeen ko ñaan googu ma joxe leen ngeen bàyyi ko هذه xel الأمانة التي استودعتك bas ma demal la ma la dénkoon ngeen dil سنذهب ma لزيارة مدفن dañuy dem ziyaara ji fa ñu denc suñu baay kon demal indi kon bas ma bi dañ ko yónni ndax dafa am lu ñu ko dénkoon ci ndénkaane yonent moo di ko indil bàjjenu xale yi amaana da koy jox Seydina Yaqub waaye mbokk yi ñaan googu ma leen jox allahumma rabba samawati sama wa ma adlalna wa rabbal ardina wa ma aqlalna wa rabba riyaahi wa ma darayna wa rabba shayatin wa ma adlalna nasaluka xayra hada al balad wa xayra ahli wa naudu bika min sharri wa sharri ahli yonent sala sala nee na boo ko ñaanee ci dëkk booy doo ko wàcc rawaan yu bon ya ak jinn yu bon ya ak shayatin yu bon ya ak musiba ak balaa bu wàcc ci dëkk ba dana la teggi jël leen ko addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga ni Seydina ñaan googu la ñuy ñaan booy wàcc dëkk allahumma après nga teg ci allahumma anzilna munzal mubarak wa anta xayru munzilin waaye Seydina Yaqub gis ngeen ko ndeysaan mi ngi ñëw nag foofu ñu denc baayam maam Ibrahim baayam Ishaq waaw ak Ismaïl foofu ñoo nekk ñoonu salaamullahi ala Ibrahim yàlla na jàmm wàcc ci suñu yonent yàlla Ibrahim di suñu baay di suñu maam ndeysaan gis nga booy seet ay bàmmeel di la ziar mu ngoog ñaan ga
salaamu aleykum ahla diyaar xaw min al muslimin wal mu'minin wa أسأل الله أن يدخل السرور على قلبي نبييه إبراهيم ñu ngi ñaan وإسحاق yàlla mu wàcce إن jàmm أهالي كنعان jàmm مدينون ak salaam لهما Isaaq في استنقاذهم من ñoom daan nañ ظلمات waar nit ñi di leen génn ci lëndëm di leen xettali di leen delloo ci yàlla ما ndeysaan كان أعظم شوقه لرؤيتك Baay وهو على فراشه ak a yàggoon bi bëgg a gis ak yow ca fekk mi ngi قال tëdd إنك sukuraat نبي هذه الأمة من nee بعد na yow yaay yonent bi xeet wii وأوصانا بأن لواءها زعامة dénk nañu العمرانيين معقود lépp lu لنا aju ca drapeau ba ak ndam la أستمد العون تيب. والمدد من روحي maa ngi ñaan yàlla القدسية tëbb leen وأسأل الله ربي أن dafa leen يعينني xéewal على أداء هذه الرسالة الشرعية li ma yàlla dénk tamit yàlla ma yàlla dimbali ba ma mën ko jooxal gis nga bas ma indi na ndénkaan la ñu xool lan moo ca nekk waaw xale yi ñeme leen mag ñi di nekk ci seen wet ndax ngeen am ci ñoom barke kii day wóolu wunoon هذا ci kenn القميص بعض ما yére تركه bii nag lii lenn la ci li sa lu suñu baay maam Ibrahima وقد bàyyi woon ورثه أبونا إسحاق suñu عنه. baay Isxaaq moo ko doonoon ci moom والآن صرت أنت وارثا tey yaay borom كنت yow yaa ko غائبا doon عن كنعان waaw lii nag فتكفلت وأنا أسن ذرية maa ko أبي dencoon doon بحفظه xaar وصيانته yonent bi ko war a de donn mu ngi noonu yére baa ngi وها قد noonu إليك الأمانة tey delloo naa la sa أعود ndénkaanu إليك baay أنفاذا لوصية أبينا waaw ngir wéyal sama ndigalu baay وهو يوصيك بأن تدفعه إلى doon na النبي nee na nag الذي nga بعدك. nga dem ba jëmmi jamono boo demee ba nekk tamit bay génn àdduna nga كم dénk ko يطيب keneen لي أن أطلق عليه رداء aka النبوة. aka neexoon ma delloo ko seen borom waaye ndeysaan gis ngeen ko sol na saw ba nu booba ñëpp a ngi koy ñaanal yàlla barkeelal la yàlla barkeelal la yàlla barkeelal la ñu koy ndokkeel ndeysaan بورك لك نبارك نسأل- لك يا نبي الله nit su amee mbégte da nga koy ndokkeel ndeysaan أنا وأهل كنعان maa waa نمد Kanaan لك yëpp يد البيعة ñu ngi lay tàllal loxo نبياً بعد jaayante اتحاد أبيك إسحاق عنا ونشهد الله topp sa أنك ginnaaw رسوله di seede ni والمبلغ عنه. yow yaay jottalil yàlla am njàngaleem بارك لك يا نبي الله ñëpp a ngi lay ñaan yàlla barkeelal la yonent bi ci ndono li nga doon waaye xooleen Yahuza la bàjjen ja wax ni ëllëg nga dénkaane yër bi ci keneen moom jàpp na ni moom moo koy doon moom ca loxoy baayam la nekk gis ngeen ko ca tànki baayam la nekk gis ngeen muy sentir ni moom ëllëg moom mooy doon affaire bi ndeke affaire bi est-ce que doole la هل تراك تعرف من الذي سيرث est-ce que xam nga koy doon yére bi yow أبينا؟ bu saa baay deewee ndax xam nga koy إنه doon لمن نافل القول loolu ay waxi إن caaxaan la الوارث هو أقوانا ki koy doon daal mooy ki ëpp doole ci ñun rek أنتما مخطئان juum ngeen de juum ngeen الوارث من كان ki ngay doon ci yéen mooy ki leen gën a muñ ci sàmm ngëm yàllam allahu akbar asbarukum ala al iman ki leen gën a muñ ci sàmm ngëm yàllam koo koy doon koo kan lay doon ëllëg sanaarif insha allah bokki ñu bokk yàlla yonent yàlla yaqub baa nga noonu nag dem na ci armeeli baayam ak maamam ziyaar leen ñaanal leen sol na ndénkaan la muy yéreb yonent ga donn na yonent ga fa seene nag wéyal la baayam doon wéyal muy jàngale tawxiid jàngale wéetal yàlla jàngale bàkk yàlla kañ ko ak tasaare ak tawxiid waaye dëkk ba Kanaan yëpp ànd nañoo ak moom tamit jaayante ak moom ci fa seene ànd ci jaamu yàlla dongu ak taxawu diine ji képp ku dimbali diina ji yàlla taxaw la kon instauré nañu léegi nag waaw gis nga ñu ngi noonu nag ak nañ seeni dal ñu ngi leen di defaral seen lekk nag daa mel ni bébé Baye jooy muy Benyamin أنا جائعة man dama xiif ألن تقدمي لنا الطعام يا xanaa doon أمي؟ jox lekk yow yaay أين doon jox ñu lekk الطعام؟ نريد ana أن lekk gi نأكل dañoo bëgg a lekk قليلا def leen ndànk lan moo leen dal def leen ndànk maada dahakum
Yusuf a ngi noonu ndeysaan di raay rakkam Benyamin تفضل. jëlal ay mel na da koo xeeb gis na ni kenn lekkul ndeysaan ماذا أصابكم؟ lu ma leen dal لما لا تأكلون؟ lu tax lekku leen الطعام قليل. lekk gi daa tuuti أعطيت نعم. يوسف أكثر منا. dangaa jox Yusuf lu gën a bari li اسكت يا ñu ولد وكل. noppil da nga lekk الولد يا ليا bàyyil xale yi rek bàyyi leen looy def nii لا تفقدي صوابك. bul ñàkk sa yiw سأحمل بنيامين عنك bàyyil ma jël وأنت Benyamin أطعمي أولادك. ko defee yow nga jox xale yi ñu lekk ndeysaan rahma الاعتناء بكل هؤلاء الأولاد مهمة itti شاقة. woo xale yi liggéey bu metti أنا la لا ألوم ليا man duma yedd la yaa nag فهي تتكفل بولدي ndax رحيل moom فضلا عن moo yor 7 من ñaari بنيها doomi Rahil yi وبناتها. ak i doomi boppam أكرر عليك طلبي مرة maa ngi lay ñaanaat yow góor gi jox ma Yusuf فأنا لطالما تمنيت أن man أرزق bëgg naa بولد. yàgg naa bëgg a am doom لكن أمنيتي لم تتحقق. waaye loolu yàlla dogalu ko awma doom ba léegi وها أنا في آخر أيام maa حياتي. ngi sama fan yu mujj nag sama dund أرجوك أن تستجيب maa لطلبي ngi ñaan daal li may ñaan وأن may nekk تعهد rek إلي بالاعتناء dénk بيتيم ma رحيل. ma son ma taxaw Yusuf وكن على mi يقين أنني ca سأحافظ nga عليه dalal sa مثل xel ni danaa leen عيني taxaw danaa leen dimbali danaa leen aar انظر إلى ليا أنا أقول تتكبد ليا. المشقة لكثرة mi ngi أولادها dëkk ay coono yu métti métti لذا لم يبقى أمامك غير أن تعهد إلي kon dara des برعاية fi lu dul nga يوسف. dénk ma xale yi rek donc ma Yusuf وكيف سأصبر على البعد عنه؟ waaw mais nan laay mën a tàqali لا ko fi loolu تصبر mënu ma إن ko أنا mun أخذته إلى مكان bu بعيد fekkee maa ko jële foo وإن foo xam أنا ne لم sori أتيك به كل يوم bis bu لتراه nekk ma andil la ko lu mu فاسترجعه sori sori bis bu nekk ma andil la kon kay bul jaaxle ولا تصفح عني إذا ما رأيتني saa yoo أدخل gisee عليه في العطف ma def loo xam ni mbégte la kon أن kontaanal ci أغدق loolu الحب على يوسف فيما dugalal بقي لي من bégal أيام Yusuf عمري ci li des sama dund وكن على يقين ca nga dalal sa أنني xel ni بذلك أسعد روح رحيل dinaa وأدخل ci teddal السرور ruuxu إلى قلبك. Rahil yaayam waaye tamit ولكن يا فائقة، dalal sa xel waaye faaxi daal li ماذا am عن mooy العهد الذي عهدت به man damaa أختي؟ fàttante woon kóllëre لقد yaayam أقسمت ألا أسمح waat للابن naa بأن ni du يعرف ma bàyyi طريقه إلى قلب kenn ابنها يوسف. ak xale yi فائقة ستفي بالعهد الذي عاهدت به رحيل. waaw faaxi bàyyi ko mu لا def li mu ريب waxoon أنها rek ستعامل يوسف كما لو كان nee na woon فيه dana jëflanteeg Yusuf comme ni لعلك jëflanteeg تخشى doomam من أن كثرة أولادي ستصرفني عن da nga رعاية yaakaar ni يوسف. sama doom yi bari dana ma لا. teree toppatoo على Yusuf العكس déedéet du loolu sax أخشى أن تنصرفي ليوسف damay ragal وحده daal nga jublu ci Yusuf فتغفلي عن سائر bu ko defee nga أولادك. sàggane sa doom yi ci des loolu laay bañ حبيبي يوسف samay soppe تعال Yusuf هنا. kaay fii ci man قل لي بني wax ma waay يسرك أن تقيم عند عمتك ndax bëgg ngaa فائقة. dem sa Wala bàjjen abi. Faayiqa bëgg naa ko kay عمتي فائقة أم sa حنون. bàjjen ku yaay ju ولكن ليس ñeewante بقدر أمك عزيزي. waaye nag ni ko sa yaay wane مع mënu ma ko de ذلك سأبذل moo قصارى tax dinaa جهدي def لتشعر lépp lu بشيء ma من man rek حنانها. pour cofeelu sa yaay ma indiwaat ko أشكرك ci yow كثيرا يا maa ngi أخي lay sant bu baax yow sama أعاهدك rakk على أن maa ngi fasante yow أحرص عليه kóllëre كروحي dinaa وأن ko أنزله sàmm منزلة القلب dinaa ko الذي wàcc بين wàcc أضلعي. waayu xol dinaa ko wàcc wàcc waayu ñeewant خذيه من هنا قبل أن أندم فأعود عن رأيي. waaw léegi nag هل هذا يعني أننا لن نرى يوسف بعد اليوم؟ xanaa kon bàjjen nga wax من dootuñu قال gis Yusuf هذا الكلام؟ kan ma wax loolu كلا يا عزيزي kay سوف يأتي كل يوم Yusuf chaque ليلعب bis bu nekk معكم dina ñëw ci وهل yéen foog yéen سنتمكن من أن نلعب معه يا est-ce que عمتي؟ mën nañoo wax ba ستستطيعون tey foog بكل ñoom تأكيد. waaw man ngeen dem foog moom nañ dem kon nañ dem fooy أين ذهبتم؟ لم وين جم؟ تأكلوا بعد. bu leen yéen احترسوا. lekk gu leen toog leen ba lekk ah seen bàyyi nee na leen moytu leen ndeysaan xale yaa ngi noonu di foo ànd ak Yusuf waaye ndeysaan foo moo xam ni lépp rek ngir bañ ko mu bañ a yëgati ni yaayam génn na àdduna bàjjen jaa ngi noonu ànd ak moom Yusuf mi ngi màgg ndànk-ndànk saa yu bàjjen yi xëyee yóbbu ko ci baayam ak i magam ak mu xool leen ndeysaan ne ñu mënti ko ak ñoom ngoone ñu delluwaat noonu rek la koy bàjjen ji defee ndeysaan
mu nekk tout tànk boo xam ni amagul doole xalikoo nag بدءا من اليوم سأعهد إليكم ni tey برعاية الأغنام fasante naag yéen ko la léegi nag man mënatumaa dem yéenay sàmm leen يتوجب علي أن أبقى لأرعى شؤون الخلق léegi damay dañ des ci kër gi di lijjanti kër gi yéen ngeen dem di sàmm leen احرصوا على أن لا يصيب الأغنام أي مكر fexe leen ba jur gi bu leen dara لا jot nag تقلق يا أبي فنحن bàyyi لم bul نعد jaaxle ci صغارا loolu ñun ba tey duñu ay xale nag nekkatuñu xale nag léegi ay mag lañ nag loolu moom na ci sa xel dal kon baay ji wékk nga leen liggéey bi السلام عليك يا bàjjen ñu ngi lay nuyu السلام عليك يا عم bàjjen ñu ngi lay ñaanal jàmm dem leen ci kaaraangeeg yàlla ak càmm gi xale yi ñëw leen Youssouf ñëw na ñu ngi lay nuyu yow sama bàjjen góorgóor leen fonk leen Youssouf waaw nañ ko def de waaye xool leen tànt yi ndax kontaan nañ ci ñoom ba tey ñu ngi fiir assalaamu ala nabiyillah ñu ngi lay ñaanal jàmm yow yonent yàlla bi bàjjen tànt yi daa mel ni ñoom loolu neexu leen di Youssouf fo gi muy fo ak doomam yi ak seen doom yi ba tey fiiraa ngi jàpp na leen kan mooy wax ni jirim ne metti na ah tulli kay neex na lool jirim buy fo ni akaree bu dee jirim dafa metti dafa rafet kon yéen lu leen tere nekk ay jirim yéen ba tey amu leen cofeel ci Youssouf moom pourtant bàjjen li ngay wax jubluwu ci loolu jubluwu ci loolu ñaaw de dama bëgg a wax ni yow day yaa ngi taxaw taxawaay yaay ci Youssouf ma ni loolu daal dara gënt rafet ni nga ko sàmmee jërul ngay wax di ma jëm a seetal man li ngeen bëgg a wax yëpp xam naa ko yéen lan moo leen dal yéen ba tey attanu leen dékku Youssouf mun leen am sax ci moom cofeel wujjeeg yaayam ba yaayam dee ngeen di am wujje ak xale bi lu leen dal yéen allahu akbar loolu mooy marad fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu marada marad bi gën a bon nag feebar bi gën a bon mooy feebaru iñaan ak soxor bu jeg nit ba yaayam ba mu génn àdduna nga nekk ca doom ya ndax yéene wuñu ndeysaan Youssouf sax mu am na flaay ak mbégte mag yàgg na ci kaw suuf ndeysaan عليك أن تكوني حذرة da ngaa war a أنت moytu nag yow تبالغين في حب يوسف yow yaa ngi على ملأ من xuus ci العائلة bëgg وتلبسين bëgg أجمل Youssouf الثياب أنا أخشى أن يثير ذلك حفيظة damay ragal ni loolu mën naa am ak jeexit ci xale yi di ci des عهدت إليك برعاية fasante يوسف naag yow ko lër pour لما ngay sàmm رأيته Youssouf من أفراط ليلى في الاعتناء به إنها من حيث لا تدري كانت توقع بين يوسف وإخوته ndax Laya moom da doon dox diggante Youssouf ak إنهما magam زلفى yi وبلها اللتان تغيران Zalfa daal ak Balha daal ñoom la ñoom dañoo iñaan وليست ليا waaye du Laya de Zalfa ak Balha la ñoom ñoo iñaane Youssouf mii أسأل الله ربي maa أن ngi ñaan yàlla يحرس sama يوسف borom من mu شر aar Youssouf الحاسدين ci ويصون ayub من أعين ñu أعدائه iñaan yi ak borom bët yu aay yi لا أعلم لما أنا قلق xawma عليه li tax دعك من القلق يا أخي bul jaaxle yow sama frère sama rak سآخذ يوسف إذا سمحت dinaa لي. jël Youssouf soo ma joxee أعلم ndigal أنه جائع xam nga ni moom xiif na naa ko yóbbu mu lekk waay يوسف نعم تعال حبيبي ñëwal yow saab soppe isaan koy bëgg a foon waaye xale yi ca des xool mu xam ni comme que foonul ñeneen ñi waru kaa foon سنذهب العدالة الآن ndeysaan بأمان الله بأمان ñi ngi dem yàlla na yàlla defal kaaraange waaye gis nga ni xale yi ña ngay dem di boole ji tet ndeysaan أمي baay yaay أرأيت الثياب الجميلة التي gis nga يرتديها Youssouf yére yu rafet yi mu فطق sol له العم فائقة bàjjen بنفسها moo ko ko هل ñawal ستخيطين لنا مثل تلك الثياب؟ moom lu tax ñawaluñu lu tax yow yaay ñawalooñu comme yu Youssouf أظن أن أبانا تخلف عن المجيء damaa لغير ragal ni العذر suñu الذي baay daal li أصح tax عنه. ñëwul ca kii ba mooy ولماذا لم Youssouf يأتي؟ lu tax ñëwul Youssouf la rek Youssouf moo tax إنه ñëwul يفضل البقاء معه moom daal day أنا لا bëgg a des ak أوافقك Youssouf الرأي. man dàkkuma yow أبونا ci من d'accord أنبياء الله ويتوجب عليه الحضور ينتي وسط الناس ci ليرعى ñoom شؤونهم ويقضي dañoo war a حوائجهم sàmm seen ak njaboot ñoom ñëpp bàyyi leen هل xel رأيت ثياب يوسف gis الجديدة؟ nga Youssouf yére rafet yi mu sol léegi gis naa ko ما kay أجمله وهو dara gënu koo يرتديها rafet طوبى nag له. moom texe na waay Youssouf texe na gis ngeen laaw yi moom borom jikko ji rafet waaye Yahuza moom ba tey xale gis nga léegi màgg nañ روبين يهوذا روبين، ألن تأتيا؟ ñëw leen waay gis nga xale yi ñi ngi commencé nag yëg ak soxor ndax seen bàyyi ni mu jege Youssouf daal neexu leen ndax seen tante tamit ñoo ci joué هندامه وهيئته أصبحا في أحسن حال ñoom daal nekk nañ ci وكأن موت melokaan bu rafet أمه كان مناسبا ليوسف daa mel ni deewu أنت yaayam gi daal أخوه na في méngoo الظاهر Youssouf تكلم بما يليق بالأخوة yow da ngaa war a wax luy defar mbokk gi
waaye li ngay wax ni kilifa du ko wax. ارتدي هذا الثوب. solal bi yére. ndeysaan bàjjen jaa ngi noonu Fayqa di mag ci Seydina Yaqub moom amul doom moo tax mu bëgg ñu bàyyee ko Yuusuf mu féetewoo ko yow sama sopp. انتظر ها هنا. xaaral ma ñëw. هل تعرف ما هذا؟ ndax xam nga lii lan la. هذا حزام أبي. lii ceinture sama baay la sama maam Isxaaq moo ko moomoon. لطالما تمنيت أن أدفعه إلى بقية النبوة من maa ngi بعد ko أبي bëggoon a وأسأل dénk الله ki nga xam ni mooy أن mujj تكون yonent النبي من بعد maa ngi أبي. ñaan yàlla yonent bi ñëw sama ginnaaw ci ginnaaw أحب Yaqub أن mu nekk أحتفظ yow بهذا الحزام. man dama kaa bëgg a denc nag bàjjen fay لقد féetale ma ko. ائتمنني أبي على قميص جدنا sama baay إبراهيم daal على هذا dénkoon na ma الحزام. yére ba. أما القميص ak فقد ceinture دفعته gi. إلى أخي يعقوب yére وهذا ba jox naa الحزام ko sa أعطيك baay إياه ليكون xidaam mi ceinture gi nag moom كن tamit حريصا كي dama لا koy يضيع garder منك. dénk أخشى la ko أن يستاء أناس waaye na من nga ko رؤية aar de. أحتفظ بالحزام عمتي. damay ragal nag sama frère xaw maa soxore de. مثلا إخوتي. sama mag yi laay ragal ñu iñaane ma ko. yëg na sax loolu دع عنك ndeysaan هذه الأفكار يا يوسف. waaye xalaat yooyu daal bàyyi ko jël أسرع. xalaat gaawal. فقد تأخرنا على موعد gaawal جلسة الوعظ tardé فلنذهب. nañu ci rendez-vous bi ñu daan dem. nañ dem ñu Hayya dellu bina. ca bàyyi. te def su xëy rek yóbbu ko waaye Youssouf da ngeen lam yëg. neen daal damay ragal nii comme que lii dénkaan la sama maam Isxaaq su ma ko takkee daal. الحسد xaw a kii. iñaan nag هو ci أن la góor تتمنى gi wax. زوال النعمة عن عبد من mooy عباد الله nga bëgg yàlla أو defal nit ki انتفاء xéwal nga bëgg mu المنزلة ñàkk ko. wala التي palaasam أنزله الله إياها. ca fekk yàlla ko wàcc. الحسد هو iñaan أن لا تطيق ما في mooy أيدي yow الآخرين. nanguwoo lu yàlla dogal ci keneen. والحسد هو أن iñaan تضيق ذرعا بسرور الناس أو wala بسعادتهم nga فتتمنى saxal ak لهم soxor ci الفقر xolu nit وضنك العيش. ca loolu daf la yóbbu ci dund gu xat. هلا قال لي أحدكم بعضا ndax من kenn ci صفات yéen الحسود؟ mën na maa wax melokaani ku iñaan ku may wax melokaani ku iñaan ñu xool kuy tontu question la de ci déggal même أوليس الحزام الذي يرتديه est-ce que يوسف لإسحاق النبي؟ Youssouf seentu gi mu ماذا takk est-ce خطة que فائقة ليوسف ائتمنها أبوه Yaaqub على moomu ko woon أشياء كي تدفعها إلى النبي Isxaaq من moomu بعده. ko lan moo tax mu koy jox mu koy takkal Youssouf ca yonent bi ñëw moo ko war a moom أتاني بالحسود man daal iñaan dama ci dégg يتمنى أن لا يكون في أيدي الناس شيء. mooy ki nga xam ne bëggul nit ñi am dara. أحسنت يا ولدي. waaw wax nga dëgg rafetal nga de. الحسود هو كما iñaan قلت daal أنت. mooy الحسود يكابد المشقة والغضب وهو يعاني ku iñaan moom toujours da ngay gis ni rek day am ay سواء كان jafe-jafe ذلك علما أو منزلة moo xam ëpp la xam-xam wala لماذا place. يحب يوسف كل هذا الحب؟ Youssouf lu tax أو mu كان bëgg ko mbëggeel ممتلكات bi ومقامات wala am دنيوية. yu mu am nga bëgg mu ñàkk. كيف هو السبيل إلى ترك الحسد؟ wan yoon la ñuy jaar nag من pour ذا bàyyi الذي iñaan يعرف الجواب؟ kan moo xam tontu bi أتمنى wan أن yoon la ñuy يعجز jaar. يوسف عن xanaa الإجابة. Youssouf de du ko tontu bii paa moom noppil yow kuy tontu. ولدي نعم. يوسف Youssouf man ngaa tontu لديك ما تقوله. ndax ma am nga loo tontu ci loolu. أخبرني أبي. bàyyi wax ألا ma يعرف الحسود أن xanaa هذه ki الدنيا iñaan إلى yëgul زوال ni يوما àdduna gi ما؟ day jeex. cëy ñëpp jombi nañ. allahu akbar. tontu yu أحسنت يا pertinent بني أحسنت. rafetal nga. الجواب الصواب ما قلته أنت. ni nga wax moo jub xocc. على الحسود أن يعلم أن ki iñaan الدنيا war naa فانية yëg ni وغدارة. àdduna gi day jeex. والحسود iñaan لا ki iñaan يناله شيء من خير الدنيا du am ولا yiw من ثواب àdduna الآخرة. du am yiw àllaxira والحسود لا يجني من وراء حسده iñaan إلا du góob dara الخيبة والخسران. lu dul toroxtaange. كلنا مرتحلون ñun ñëpp dañ fi jógee سواء الحاسد أو moo المحسود. xam ki iñaan wala ki ñu iñaane ñëpp لو taxu dem أدرك àllaxira. الحاسد ذلك ki iñaan bu yëgoon li xew فلن يحول بضيق أفقه دنياه kon وما فيها xet-xet من yi نعم àdduna إلى boobu جحيم لا yu ci يطاق. wëlbatiku ba jëm safara ndeysaan gis nga de kon thème bi alxasud la iñaan la doon waxtaane waaye xale yaa ngay sàmm ah xale boo xam dafa ñàkk yaay الغضاضة في أن يحرم من لهم أمهات من المحبة. ñi ñàkk seen yaay damay gis ni أمهاتي يتقون إلى dañ leen di الحنان gën a bëgg أيضا rek. من ناحية تدلله العمة فائقة وتلبسه أجمل man daal damay الثياب gis ومن ma ناحية suñu bàjjen di ko أخرى solal تجلسه yére yeeg أمنا في حجرها وتطعمه من أطيب suñu yaay الطعام. muy jël tamit xale أرى di ko كيف teg ci ay أنهم poojam يراوغون لكنني أعلم أنهم وفي قرارة أنفسهم يفضلونه علينا waaye man جميعا. daal xam naa ne Youssouf daal moo leen تعالوا gën a لنكون منصفين فأخونا يوي يوسف دال حسن ننتي الوجه دن- وحلو الكلام Youssouf ku set làmmiñ la وطلعته البهية rafet تأخذ بمجامع wax la القلب
waaye tamit xol bu نحن جميعا نحب أخانا يوسف ñun ñëpp bëgg شرط nañ أن Yuusuf يسمح أبونا waaye وأمنا nag لنا suñu بذلك baay بألا يدللاه أكثر من سواه من بني nañu bàyyi يعقوب suñu bàyyi nag na bañ a ëppal يوسف Yuusuf قد شد على وسطه حزام جدنا إسحاق waaye gis ngeen Yuusuf seen tur gam takk ok man gis naa ko سمعت بلها تقول إنهما dégg naa من Balha di ميراث wax ni الأنبياء ويجب ci ndonooy yonent yi la دفعهما إلى نبي الزمان ci فلماذا yonent lañ koy أعطتما jox فائق ليوسف lan moo tax sama bàjjen ko jox ko سنسألها عن Yuusuf ذلك suñu demee laaj ko ko سنقصدها ليلا بعد أن نرجع القطيع suñu demee suñu delloo jur gi laaj sama bàjjen kaay leen ku mën a yëkkati xeer wi parce que ñoom dañu jàpp ni ku ko mën a yëkkati ñëwal ñu seet ko ëpp doole parce que ñoom jàpp nañ ni ki nar a doon te yonent bi ëllëg mooy ko ëpp doole ci ñoom ku gañe nag moom yaay doon saa baay de est-ce que baay doole lañ koy doon ne aywa attanoo ko ki la ñuy natte nag ñoom ku ci ëpp doole ay yëkkatil waaw attanoo ko dem nañ ba ñëw sàmmi nañu ba ñëw gis ngeen kon jàpp nañ ni moom seen tur gi daal Yuusuf war ñu ko koo takkal sama baay ni mu jegee Yuusuf ëpp na kon loolu day wane ni rek suñu baay daal Yuusuf la gëne la ci ñun léegi tànta yaa ngi noonu nag ñu xool السلام عليكم yàlla na jàmm wàcc ci yéen yàlla na yàlla aar مرحبا زلفة لقد أدخلنا القطيع إلى الحظيرة dugal nañu jur gi بيت عمتي dañoo bëgg a dem sama bàjjen dañ koo soxla نحن بدورنا كنا عندها وعدنا ñun tamit fa lañ لتونا nekkoon لا أرى من اللائق أن تدخلوا عليها ngeen من fay دون wutiwaat استئذان. dem nañ fa ba ñëw عمتكم فائقة dem nañ seen لقد ذهب للقاء يوسف seen baay dama nga fa moom daa dem pour dajeeg Yuusuf يلاطفه fu ويلاعبه ngeen demee ba gis na muy dem Yuusuf ak na mu koy fóone di ngeen xam ni moom ni mu ko bëggee sax bëggeewu leen ko ما الذي يحصل في بيت عمتي lan moo xew sama kër هذا ليس bàjjen بالأمر الصعب هيا بنا loolu yombul nañ dem xooli ko foo ñu xam li xew nag vraiment parce que tante yàq nañ seen xel xale yaa ngi noonu di ñëw di yërngu di xool ndax li leen seen tante wax ni seen baay Yuusuf dong la féetewoo ci kawam la koy teg ndax loolu wér na gis nañ leen koy toppatoo xool leen sama baay ni mu def xool ni mu bëgg Yuusuf xool ni mu koy def bàyyi sa caaxaan yow Yahuda ñun ay xale lañu woon suñu baay di ñu def nii suñu baay di foog ñun lan moo tax Zalfa ak kii terewuñu pour ñu ñëw lii lañu bañoon ñu gis ko man danaa dellu bàyyi leen yooyu nañ dem ndeysaan baay ji commencé na am lu muy yëg ndeysaan wàcc na xale ba nag oh ndeysaan قف هنا يا ولدي taxawal yow saa doom السلام عليكم baay ñu ngi lay ñaanal jàmm أهلا بأعزائي dal leen ak jàmm السلام على فتيان آل يعقوب maa ngi ñaanal sama doom yi jàmm عافاكم الله يا أعزائي yàlla aar leen متى عدتم من الصحراء kañ ngeen dellu si ci àll kañ ngeen jóge àll قبل ba قليل أدخلنا القطيع إلى الحظيرة وجئنا لكي ماذا؟ ñëw nañu pour جئنا لكي نكلم العمة فائقة dañoo bëgg a waxtaan ak bàjjen تكلموا إذن wax leen ma dégg leen أنا أصغي maa ngi leen dégg عمتي bàjjen أوليس هذا الحزام xanaa lii seentur bi حزام جدنا du إسحاق seentur suñu maam Ishaq ndax moomu ko بلى كما ah kay تقول moom la loolu la woon لكنه مع يوسف الصغير Yuusuf lañ ko dénk xale bu ndaw bi si Yuusuf lañ ko joxe man maa ko jox ngir mu ci wéttali ko di fàtte coono yi ñàkk gi mu ñàkk yaay كانت تقول إن waaye Balha nee na ميراث الأنبياء lii ويجب ndonool yonent أن yi la يدفع إلى نبي الزمان kon أنا yonent وارث dong moo إسحاق koy am النبي وأنا نبي ndax هذا man الزمان maa yonent ba ginnaaw Ishaq man maa koy هذا الحزام من إرث أبي وهو يخصني lii sama ndonooy baay la maa أعطيته ko moom ليوسف لكي يأنس به Yuusuf dañ ko ko takk rek pour wéttali ko Balha ak Zalfa ñoom duñ denc seen soxor yi li seen dund gépp الآن وقد ماتت باتتا تحسدان seen yaay dee na ba tey yaay Yuusuf dee na ba tey muy iñaan الامرأتان loolu ñaari jigéen ñi li ñuy wax bu leen ko toppatoo bu leen déglu ñooñu أبي baay يقول يهوذا أنك تحب يوسف أكثر مني Yahuda nee na ni nga bëgg Yuusuf bëggeewuñu ko loolu wérul لكنك اليوم جئت للقاء يوسف te yaa ngi ne dajeeg Yuusuf وقد أجلسته في nga حجرك teg ko sa kaw ñun ñu gis ko ألم أكن أجلسكم في حجري xanaa yéen daaw ma leen teg sama kaw bi ngeen nekk ay xale ولو أنكم كنتم تقيمون بعيدا مني لجئت لزيارتكم أحبكم جميعا ولا أفرق بينكم لا melokaan dama leen di ziyaare yéen ñëpp laa bëgg bëgguma wax ji ngeen koy waxati dem leen ndeysaan yàq أنا nañ أحسبكم رجال العائلة وملجأ yéen dama leen di jàpp ay kilifa mais yéen ay boy ngeen jàpp تصفون وتتصرفون كالصغار ngeen والضعفاء di def yëf en tant que ay mag ngeen def yëfu xale maa ngi leen di tàggu di dem ndeysaan gis nga
iñaan gi tàmbali na feeñ ci doomu bàyyi ginnaaw bi nga xamee ni seen tante yi ñu koy gën a saxal waaye Yuusuf ñu déglu ko. عمتي فائقة قولي لأبي ألا يعطف علي بعد waxal sama baay bu ma defati ni bu ma ñeewantee. لأن ذلك يؤذي سائر إخوتي. loolu day lor sama mag yi. أنت حرمت من حنان الأم. yow dañ laa xañ cofeelu yaay nan lañ la bëgg a xañee cofeelu baay tamit nga ñàkk yaay nan lañ la bëgg a xañee cofeelu baay. Yuusuf nee na ko baay bàjjen daal su ma soño nga wax saa baay ni bu ma tegate ci kawam bu ma fóonati bu ma tàppati mën ko lu tax mën ko ndax day damay bañ rek sama xolu mag yi naqar yi ndeysaan. bàjjen jaa ngi noonu ànd ak moom di foo ak moom di kaf ak moom di réew ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku nekk ak ay jirim di leen taxaw Yonent bi nee na ëllëg man ak yow suñ baaraam yi sama ñaari baaraam ni mu dendee noonu la ñuy dendee dugg àjjana. kon ñu ngi ci bégal Cheikh Abdoul Fattah waaye di ci bégal tamit buyutul aytaam yi nga xam ne ñëpp orphelinat yi ñu ngi taxaw jirim yi ci àdduna bi yëpp ndeysaan di ci bégal suñu télé bu ñu sopp bi Shabiba TV ci taxawaay yu am solo yi wa alxayriya macha allah di leen tamit ndokkeel ci taxawaay yooyu ñu taxaw ci jirim yi loolu tey moo feeñ fii Yuusuf bàjjen jaa ngi noonu di ko tette di kaf ak moom ndax bëgg mu fàtte la nga xam ni mooy ñàkk gu mu ñàkk yaay. Yuusuf defal ndànk mooy tur gaaw bul gaaw. mi ngi noonu kon gis ngeen Yuusuf a ngi noonu di dox di bëgg di kontaan. Yuusuf ala mahl. nee na ko dalal Yuusuf dalal. ndeysaan gis nga Yonent bi neen ana wa kaafilu yatim ka haatayni fil janna man ak kii taxawu jirim di ko tette di ko dimbali ñun ñaar ñooy denn dugg aljanna. kon orphelinat yi seen mbégte ngi noonu bu yutul yataama ndeysaan ñu ngi koy sang nag gis ngeen ko nañ koy toppatoowee waaw ngir rek dootul am benn stress waaw na ñëpp góorgóorlu ci jirim yi na ñëpp góorgóorlu ci jirim yi ndeysaan na ñëpp góorgóorlu ci jirim ndaxte ñàkk yaay metti na ñàkk baay metti na waaye ci baayoo yi comme wax naa leen ku ñàkk sa yaay mooy baayoo ku ñàkk baay mooy jirim ñàkk yaay moom daanaka daa gën a metti sax ñàkk baay. xale yaa ngi noonu di foo ànd ak Yuusuf daw leen làqatu ji ñu xool nag léegi nag waaw daw leen làqatu ca bu leen yeex ndax làqatu ngeen yéen ñëpp léegi nag da koy tekki waaw dañuy takk sa bët léegi nag fexeel ba xam fi ñu nekk nga génne leen koo jàpp rek moom la ñu takk bëtam mooy dàqe moom tamit loolu mooy jeu bi. fu ngeen nekk waay. jàpp naa la yow. léegi nag yow la ñu war a takk yaay wër mi ngi wër ñi ci des de ndax kooku balaa moo ko jàpp fekk na ma agsi. yow tamit jàpp naa la yow déedéet jàppoo ma de waaye yow gisoo fu Yuusuf nekk ana Yuusuf moom ñii dañoo làqatontu waaye Yuusuf moom dafa làqatu moom du defantu. Yuusuf. moom làqatu gu wóor lay làqatu ña ngi koy wër ndeysaan. Yuusuf foo nekk. Yuusuf. allahu akbar. Yuusuf. alam taray ayna ikhtabaa. Yuusuf. xamoo fu mu làqatu gisuma ko de ana Yuusuf. ndeysaan aywa xel ba réer na woon subhaanallah. Yuusuf ana nga waay. ayna turaahu ixtafa ayna huwa Yuusuf. fan la làqatu fan la Yuusuf làqatu fan la nekk. laqad fattashna fi kulli al-amkina. wër nañ fépp place yëpp gisuñu ko nañ den dem wax ko sama bàjjen Faayiqa mën naa yéeg ci kaw yéen dem leen wooy bàjjen man ma yéeg ci kaw. Yuusuf. Basma hal ra'ayti Yuusuf. Basma ndax gis nga Yuusuf. ماذا حصل؟ ما الذي جرى؟ lu xew لقد أضعنا يوسف. Yuusuf sànku na de réer na de ñëwul fii de gisuñu ko fii de. bàjjen ñëwal da ngeen koo sànk. fan ngeen nekkoon ba Yuusuf réer fan ngeen doon fooy ak moom dañ doon làqatu
waaye gisuñu ko ndax wër ngeen fépp wër nañ place yëpp waaye gisuñu mooy ndénkaan Yaqub dey xool leen fa ngeen demoon doon foofowee Yusuf moom du koy réer seen mbokk yi ñu bàyyi xel nag ni am na mbir yu commencé feeñ yoo xamee ni ma ngay ubbiwaat beneen fenêtre ci tumuranke ci métit ci xat-xat moo tax ku nar a nekk kilifa rek ëllëg day man nga amee jafe-jafe saan bàjjen jaa gën a jaaxle bàjjen Yusuf man yëg naa ci kaw waaye gisuma ko de ay waay ban suuf moo làq Yusuf waay ay yow yàlla allahu akbar ndeysaan allahumma rabba dallati urdu dallati jël leen ñaan boobu allahumma rabba dallati urdu dallati yonent bi nee na ñaan googu loo réerle wala koo réerle boo ko waxee mu feeñ Yusuf ya ilahi alwaylu li ay waay tuskari ñeel na ma ay waay lañ ma dénkoon waay allahumma rabba dallati urdu dallati allahumma rabba dallati urdu dallati jëlal leen geneen ñaan a ngi noonu hadi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yusuf anam est-ce que nekkul ci teen bi ma ngoog mbokk yi ñetteelu jotaay baa ngi noonu troisième épisode alxalqa athalisa ñetteelu jotaay bi mbokk yi la mu tënk mooy Seydina Yaqub way juróom Ishaq génn na àdduna jóge na fële di Faddaan dem na Kanaan wuti ji fa baayam ci risala ga ba mu yeggee ziyaare na bàmmeel ya maamam Ibrahim baayam Ishaq ñaanal na leen dellu na it sampu ni li des sama dund fii laa koy weesu fii laa koy paase fii laa koy def ngir jàngale diine yàlla ji waaye mbokk yi ngeen gis ni Yusuf nag doomu baayam mi day commencé nañoo seetlu ni ko baayam taqe lool ndax yërmande jum am ndax lu mu ñàkk yaayam bàjjen ji taq ko noonu ba dem ba xidaam ba muy seenturu nubuwa ga seentur gañ doon takk nga xam ne yonent yàlla Ibrahim moo ko moomoon bi mu fi jógee Seydina Ishaq doon na ko ba mu fa jógee ñu dox ko Seydina Yaqub ñu bëgg Yusuf fàtte coonay yaayam wala coonay ñàkk gis sa yaay ñu takkal ko ko bañ ko takkalee gis ngeen ni doom bàjjen yi doomu baayam yi commencé nañu am xel ñaar ci moom commencé nañu am lu leen naqari waaye it gis ngeen ni tànta yi tamit seen fiire gën doon fiire yaayam ba muy dund ba tey bàyyiwuñ ko wàcce nañ ko ci doom ji muy Yusuf commencé naa yëg noonu xam ne nag macha allah loolu nag mi ngi commencé feeñ ba mu ko yëgee nag nee na bàjjen ji nee ko daal neel saa baay daal bu ma defati nii ndaxte bëgguma tiis wala loolu di def ay jeexit ci samay sœur samay frère waaye gis ngeen Yusuf ba muy ànd ak moromame di fo ndeysaan di làqatu gisuñu fa mu làqatu réer na ñu ngi koy wër bàjjan ji jaaxle na joomee na ndax ndénkaan la waaye gis ngeen ni loolu foofu la ñetteelu jotaay ba taxawee incha allah di leen xaar ci beneen jotaayu ñeenteel bi ñu xool nag nan lay mujjee ndax Yusuf dana feeñ wala bu feeñee ndax bu feeñee luy xew wala ndax du feeñ wala ku li xaal ñi ngi commencé jëm ci étape yu tiis étape yu yéeme ndax ku sa yaay génn àdduna say doomu bàyyi commencé la soxore commencé la iñaane say tante ànd ca waaw réer commencé ñëw donc ay étape la yoo xam ne am na lu muy feeñal incha allah danañ leen ci jox rendez-vous ci ñeenteelu jotaay bi di leen jox rendez-vous beneen jotaay yu ñeenteel bi incha allah lu ju ci jub yàlla la ci dëng ñu ngi leen jégal in uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiq illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh